papa yow daa wóoroo ren da ngay woor man waa xam nga ne damay woor waay non day soob waatal loolu laa jarawaat asalaamaaleykum aleykum salaam dañ laa soxla woon ci mbir maaleykum sagam aj dañ dem di te koor gi suba la ñu dugg ci conférence gi xam nga Guèye WhatsApp. Guèye WhatsApp waaw Guèye WhatsApp moom laa doon déglu nii. Guèye WhatsApp moomu nag mooy sam papa. ngay wax sa man ngay simple la sama papa daal xëy na suba teel ne ma maaleykum ba ma ne ko naam mu ne ma maa ngi dem benn conférence bu rëy fay nañ ma 1 million waaw ban conférence yow laay wax ñëpp dem pameli biir dégg war nga maa gis si conférence bi ñëw fii di ko wax Guèye lañ fiy laajte. tonton Guèye tamit conférence. waaw fii la dëgg nga première porte deuxième porte bu ñu duggee ñu ko laajte. boo ma joxe 5000 ma yóbbu leen fa léegi nii kay yooyu maaleykum moom yow it nag bay ma bàyyi ma waxtaan leen ba fi la ma di benn fi la ñaanal kuy naan di nëbb bis boo mandere di nga feeñ. ah yow kon moom sama yaay xamul woon dafay conférence man dama sa morom laa papa nag góor yàlla dëgg da ngay wala am fit comme maaleykum ba ma ne ko bee fan laa ah lii moom fan lay la wala mën lay la. ah jàmm ki ngeen fi seet nekku fi neen dafa day guddee doo leen dem ba beneen yoon ngeen ñëwaat. pourtant xoolal soriwul boo xoolal boo jàddee nii mooy raay bi waaw jàdd premier koñ waaw boo dugg 40 waaw premier kër waaye dama leen nax waaye